yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr Thank you.
yeneengi andak seen portail bol media nek fi ci mbacke bawol ngeen ci am bepp actualité and len ak seen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te leer